salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen mburu Fass la ñuy indil pain perdu ñaari jaune d'œuf benn nen ñetti kuddu suukar yu mag ñu bati daal di ciy def ñaari kaasu meew comme nu ngeen ko gisee ak benn kaasu crème liquide voilà tuuti vanille ñaari sucre vanille gis nga ko noonu ñu daal di bati yëngal ba suñu appareil homogène ñu daal di koy teg de côté voilà gis nga ko noonu ñëw nag man brioche bi laay commencé. Dama ko jënd boulangerie laa dem jënd sama brioche gis nga ko dagg ko ay tranche ñëw teg jël mburu bi tamit jënd ko ci boulangerie bi dagg ko voilà moo ñëw teg li ñuy ñëw def rek mooy commencer tremper jël suñu appareil voilà jël mburu bi commencer di ko ci tremper comme que mburu bi la ñuy njëkkee li ñuy def mooy dañuy tremper bàyyi ko ci biir parce que mburu bi mii kurut bi dafa xaw a dëgër ci ba pare mii bi tamit consistant na donc du coup bu ñu bëggee mu tooy ci biir il faut que ñu bàyyi ko ci tuuti mu tremper jël ci appareil bi voilà gis nga ko bu ko defee bu tremper ñu seppi ndànk teg ci benn plate gis nga ko noonu voilà jël doo ko bës nag da ngay yëkkati rek teg gis nga bu desee wow sax nga bàyyiwaat ko tuuti mu tremper bu dee brioche bi nag doo ko tremper moom da ngay dugal du dem ñëw mu naan nga génne dem ñëw mu naan nga génne waaw moom miyam comme que dafa nooy dafa gaaw ci naan donc du coup bu ko bàyyi mu naan lu yàgg parce que soo ko bàyyi mu naan lu yàgg rek day tas voilà bu ko defee bu ñu trempé yëpp ñu teg pool def si tuuti beurre daal di jël suñu ay brioche disposer ko ci gis nga ko noonu dañ ko ci disposer ndànk comme ça mu commencé di doore voilà bu njëkk nag ñun dawlin lañ doon saafee mais boo saafee dawlin moom day gorgé d'huile donc beurre bi non seulement moo ëpp goût ba pare du bëri dawlin moo gën a neex daal à mon goût maintenant yéen di ngeen ma wax yéen lan ngeen préféré ci commentaire yi ñu daal di wis suukar pour def procédure caramélisation bi voilà c'est important que ñu caraméliser ko pour mën a am couleur bu rafet mais lii nag à feu très très doux sinon rek day xëm voilà bu ko defee ñu defaat noonu ak mburu bi defaat noix de beurre jël mburu bi disposer ko ci gis nga su dooree ñu wëlbati buñ ko wëlbatee ba mu commencé doore nag légèrement ñu soogoon a commencé fekk mi ngi ñor wis suukar bi am suñu action caramélisation gis nga ko nii voilà di wëlbati waat muy caraméliser wu ndànk voilà comme ça affaire bi dafay ñëw croustillant bay bëgg a dee gis nga ko noonu rek lañ koy jàppoo ba mu am doore bu ñu neex ñu daal di leen di dresser xoolal nu mu dooree nu mu rafetee noonu la neexee ba pare niinul c'est pas gorgé d'huile mën nga ci lekk autant que tu veux ba pare goût beurre bi mais c'est autre chose je ne vous raconte pas voilà lii lañ leen indiloon tey xoolal mburu bi tamit na mu dooree na mu jongoma lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil tey neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer soo leen amee ay questions ñu ngeen